Maulana rek ngeen man yow yaa doon xawsu te yaa doon xutba te yaa doon baati doonay maamuna naka di daaw bi mu ñëwee ñu ngi wax ci kilifteefu Alaaji Seydi ci kër Baay boobu tilka al-ayyaam nudaawiluhaa bayna naas yàlla rek a sañ kenn mënut a waat ni dama koy fekk lu ko def su boobaa lu war jàmm neel nangu hey sunu borom ñi ngi seede li loo def nangu nañ daaw Alaaji Seydi ci kilifteefam ci kër Baay bu lanu yablee fii ren yàlla ni du ko fekk ñi ngi yable ci kilifteefu rakkam Alhaji Mouhamad ibnu Cheikh Mouhamed Baay bu moo tax way wa ma woyoon Baay bu rek laa wëlbati way ko ko boobu ba léegi day sànni ala ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ala ilaha illallah oh
yëgal li doomay baay yow mi bëgg baay bu defal nii ba nu màggal baay bu yaa bari bor way naa la way yu ne dama jëkki rek dan laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah mën ngeen boobu kullu shay'in faani illa laa ilaaha wax leen ma dégg laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ndeysaan kullu shay'in faani illa laa ilaaha du ma fàtte boobu bis bu tiis alhamdulillah ñëpp àndandoo di jooy tanaa guddi leen ko nay ci teewu romam la feese mbooloo ña nga àndandoo di jooy tanaa dimanche waxtu fajri nit ñi tiit di yuuxu turam wa ña nga àndandoo di jooy tanaa baay mu dem na ana ñi bëgg baay moo ma yónni jox ma kon ba dellu wax ma fa may jaar moo ma yónni jox ma fi duure wa baay mu dem na naaj wu tàng la bind tiiri jox ko Maaxadi yaay wul du fa tën Maaxadi jox ko Cheikh Ahmed wul du fa tën andil ko saabaay booba doy na war mbindum loxo booba ma ni doy na war ba mu agsee keroog la bàyyi muuñ ngir téere bàyyi muuñ ni ma nee na nga takku ko diir bàyyi mu dem na bàyyi mu dem na téere ba dem na 2006 la bàyyi mu dem la mu defoon mi ngi ko def 2004 bàyyi mu dem na téere ma dem na booba léegi dara wëruma luy nuuru Yàlla maa ngi xuus ci leeri seen booba mu dem na waa nañu bëgg may xam naa saara jëti di nuur Yàlla